may wax li bu kaala gi mag yoxon kenn du fi xëcc fekk xamul dara. Benn waay dañoo ma defal dof doful de dafa doon jàngale dafa wéeru ci camion bi rek oto bi ne wiif romb ko sept place bi mu xool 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 daal di téen bu mag bi ne bu ndaw bi moo def lii bu mag bi bu jógee àdduna day tukki taxal ma dem fekk camion bi bu jógoon du mën a def sept place bi leer na lii moo am ci Sénégal tey ji siisu farfaro waaye yonent yàlla Mohamed moo wax képp ku oorloo nit ñi fekk du weeri koor wala nga dogloo nit ñi fekk koor jeexagul wala nga woor leen ba si julli nee na sa bàkkaat bi moo gën a foor nga njaaloo ak téeméeri jigéen te Cheikh Omar Fouti taal wax na ci di rimaax rimaax mooy téere boobu ñu wërale jawahirul maani bu Sidi Aliou Harazimi ki doon bindal Cheikh Ahmed Tidiane Aboul Abbas Ahmed Boun Mohamed Assalimi Atidiane ki ko doon bindal di Aliou Harazimi moom la tukkale naan Aliou Aliou tukkaloo Ali Racine Ali Racine moom nee na benn njaalo boo njaalo rey nga lu passé ñetti téeméeru malaika gannaaru jàmbur boo ko dóoroon mu dee boo wàccee bàmmel nga xam ne def nga dara xalifa général la président la sëriñ la nga dogloo nit ñi te dog jotagul nga woorloo nit ñi gannaaw ba weer passé nga ñàkk leen a woorloo gannaaw ba weer diggee nee na sa benn bàkkaar boobu moo gën a rëy téeméeri njaalo te Cheikh Omar Fouti nee na benn njaalo rek li nga rey ci ay malaika passé na ñetti téeméeri malaika ak juróom benn fukki malaika lii man waxuma ko Cheikh Omar Fouti moo ko wax dem leen ci rimaax dem leen ci marché bi ngeen jënd ko man waxuma ko képp ku dogloo nit ñi te dog jotul sa bàkkaar moo gën a rëy fukki njaalo shukran jazilan ahlu Tchad usallimu jamia ixwanna fi Tchad min wal asima ismu aydan njàmmeena ila waadi duum ila faye larjo ila abesha ila ouzu wa ila baradaye faye larjo lam ansa ahad min atchadiyin zarawa guran tubu wédey allahu jazikum xayran suñu mbokk yi jóge Tchad sam dama am ay maam yu tëdd foofu suñu xeet bi dafa yàgg soppeeku foofu la suñu yenn maam yu tëdd moom mu teew di Tchadien déggul wolof l'islam rek moo ko ñor moo tax ma nuyu ko yàlla na yàlla fay doomi Tchad yëpp fa xani an lakum saairul layal wal ayam fa daaru daarukum wal ahlu ahlukum kon leer na aywa dañ di wedd rek te teguñ ko ci xam-xam keroog borom ci tele la ma tontu sax ne man maa ne wal bahril masjour ci àddina bi la géej gi yàlla taal axan kay du allaxira de wal bahril masjour mooy géej gi tàkk tàkk du safara rek safara dafay taal dindi dera ndox bu tàngee dafay taal dindi dera lii ci àddina bi la am dafa am benn dëkk bu ñu dee way mango ca new zealand ci ginnaaw australie suuf si dafay tàkk bay génne ndox moo xam ne dana gën a njool 5 étage mi ngi ci dëgëre diggante ay 60 dem be ay 77 mooy way mango ndox mi dafay tëb ba 20 mètres ci kaw te 20 mètres ci kaw mooy presque 6 étage kon wal bahril masjour ci àddina bi la mag ñi tukki wuñoon jànguñu cosmologie kon nuñ koy xamee dugg leen ci machine bi léegi andil mi ngi ni di tàkk waaye mango wal bahril masjour wa tour yegale leen fi raqin wal baytil wal bahril mi ngi ni waaye mango mi ngi ni di sànni ndox ba 6 étages ci kaw allahu akbar la ilaha illa allah man sànniwuma samay kàddu kero man maa ne ndox mi ci asamaan si jógewul ci asamaan ci suuf si lay bow.